waaye mu ànd ak Ibrahima Fall di goro ci monsieur le maire Bara Gaye ànd ak Alaaji Mor Diop conseil municipal moom it di kenn ci monsieur le maire Bara Gaye waaye ànd ak Ousmane Diène conseil ci monsieur le maire Bara Gaye waaye su ma neexee dama naan Alaaji Xaadim Gueye ci délégation la bokk moom di kenn ci monsieur le maire moom moo ñëwoon fii ajaratu soxna Bintu Ndoye su ma neexee ne délégation monsieur le maire ci la bokk ndax conseil maire la ma wet waaw maire Soro Diop ñu ngi leen di wax ne leen daal monsieur le maire Bara Gaye moo yebal Laye Sagna mii ne ko demal nga saawante mbooloo ba ca kanam bi ñëwee ba nii Fallou Sane ko da ngay dugg ci sa waa ji ndax amuñu nit ñi waaw amuñu nit ñi comme mais sama Sane ñoo daan jël kuddu gi Laye nañ dem nga jël kuddu gi waaw ku disul ci waay da nga jël kuddu gi rek da yëngal comme mais Moussa ñu lay léegi comme monsieur le maire Bara Gaye suma sax ñëw nii la ko doon def kon bu yabalee Laye Sagna mu ñëw ànd ak Ibrahima Fall ak sëñ Alaaji Mor Diop ak sëñ Xaadim ni ma tudd léegi ak ajaratu soxna Bintu Ndoye Laye bu ñëwee fii ndigalal monsieur le maire bi ñëwee kon Laye bu nga ñëwee fii ci waa ji ñu dalal ak jàmm di leen nuyu di mu Sénégal mais dama aw la bi nga fekkee sëñ yaa ngi fii la fekkoon ci waa ji gis dëgg la xanaa am ci mbégte rek ndax laataa ñu ñëw fii dañoo njëkk ci fu ñuy toppatoo yu baax fekk ñëpp la xasaa yi nekk ñu ñëwee fii ci wàllu fekk jigéen ñëpp am la xasaa yi nekk ci wàllu kon loolu day firndeel mbir mi waa ji Fallou Sarr moo ko yëkkatee waaye weesu na loxo léegi day nekk na mbiru ñëpp te Fallou Sarr yàlla dafa dogal Bara Gaye da ko séddoo muy moom di jàngkat yëpp nag nekk ay xaritu Bara Gaye lool mais yemu fa dafa nekk koo xam ne ku am talent la saa ñu koy gis mu génne ay clip di def ay spectacle yu mag ci réew mi dañu kontaan doomu yëmbal la fi Bara Gaye yóbbu turu yëmbal ci wàllu politique moom yaakaar nañ ko ci wàllu jàng ak ci wàllu diine mu yóbbu fa turu yëmbal so muy moom ak yeneen jàngkat ndax jàngkat yëpp famille la ñoom ñëpp ay njabootu Bara Gaye la li fi Bara Gaye waroon a taxawee rek ñu ñëw taxaw ñu jàpp ne nii doom yi daayira bi lañu yëmbal lañu initiative bi ci la ñu bokk kon amuñu rek lu sant ak gërëm ñëpp ñi nga xam ne laxasaayu nañu jël mbir mi ci loxoy Fall def ko suñu mbiru bopp ñun ñëpp donc di ñaan mbir mi di gën a yokk gis nañ at bu nekk ni muy yokk te mbir mi incha allah rabbi tànk kanam la jëm te fépp fu ñu ci gëstoo dina ci seen ndax colère bi nañ nuyee ci colère bu ndaw colère bu yàgg te Fall vraiment yàq si dara fépp fu mu toog mu ngi wut ay kàddu yu rafet di ko ci maire di ko jàppale ci politique bi pour sensibilisation mi ngi ci te it bàyyiwuñu nit sa nit lenn lu dul loolu Fall vraiment sant ak ngërëm rek moo war suñu diggante ak moom ñu koy encouragé leen jàpp jërëjëf su ngeen déggee kaddu directeur cabinet monsieur le maire Laye Sagna mi Bara Gaye yónni waaye suñu xarit Laye Sagna mi nga xamante ni yittee monsieur le maire moo ko tax a jóg maire yebal ko ñu ñëw yow ngay doon jëriñ ci xale doon seen nijaay waaye yàgg nañu jàppale ñu yàgg lool ñu ne yow Porokhane ñu ne yow Touba ñu ne yow fépp lu suñu Touba woon nga nekk suñu kanam la suñu ginnaaw doon suñu nijaay ban yëg-yëg tey nga am tey bi Laye Sagna ñëwee nga gis ko mu nekk ci li jeex comme ni ko monsieur le maire ban yëg-yëg la koy am. waaw yëg-yëg bi may jaar daanaka kontaan ndax xam ni maanaam Laye Sagna bi dafa comme ni mu ko waxee ñun ñëpp doon nañu di gëstu bu baax bu dégg ba teg ci li nga xam ne mooy yor te yu demee nekk nii programme yi nekk day bokk dafa bokk ci li soxla comme ça borom dogal li soxla dëkk bi moom ci yéen mooy directeur du cabinet maire kon bu fekkente ne fu maire war a taxaw bu fa taxawee
tànk meer lay taxaw wax kenn ku ci ne jëmmi ndaw mi nag jëmmi xale yi ngay taxawee kon dañuy ñaan ci Sëriñ Tuubaa rek maanaam li nga xam dëgmal moom muy ab joŋante mooy ndam 100% daal la ñuy bëgg moom la ñu wut rek di ko ñaan Sëriñ Tuubaa di ko ñaan Sëriñ Tuubaa ñaan ñoom ñëpp ñaan ko foofu gis bi rek leen ñaanal ñoom ñëpp rek waxtu bi déwén ñu teewaat takkaat sa ndomb tànk bi dox la ñuy wax àggale suñu wëg suñu yéen ci barke Sëriñ Tuubaa waaw comme nu ko waa équipe IV doon defee ak yéen ci suba ñu ngi fi woon yéen ñu ne nekkoon ak yéen ci añ yi doon ko jël am na lu leen ci jotawal ñu ñëwaat nag ci ngoon gi ñëwaat fekkaat sama gars yi ñu nekk ci waañ bi nekk ci reer yi tey nag ñu ñëw fekk kii xam naa moom jaañ la sant mu tiim ginaar yi géré ko poñe ko ba mu dëgër nii soxna fi naka nga yaa ngi si jàmm ba yow yaa géré yo kii yu faaleen yeeg jaañe ni ñun daal ñu nekk fi def si xeetu baax yi daal lépp ci jàngi bañ kenn bernde rek rek mbir Sëriñ Tuubaa la dañuy defal ba mu neex rek waaw gis nga de bernde gi ci la bokk na moom ci la bokk macha allah yi nga tiim nii daal neex na maa bëgg na ci rek bu wax dara ma équipe bi sama équipe bi bon laa leen di yow laa fay bàyyee ñu séy rek ndax fi mu toll nii mi ngi tiim lu mu bëgg nii waaw xam naa loolu booba léegi mi ngi xool neex na kon léegi bu ko defee yéen a gérer fii daal waaw gis nga de ñooy gérer fii def wàllum berne bi ak yooyu comme dañoo wootal nañu sant Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa mbirum yëpp da cee boole berne kon nag teral ak jàmm ni dafa bokk ci lii moo tax lii rek lañ am amuñu lu Sëriñ Tuubaa amuñu lu Sëriñ kon dañuy def lépp lu ñu sant lii rek lañ am ndax mënuñu ko fay kon dañuy def li ñu bëgg rek ndax xam naa duñu matal li ngeen sonn neex na ndax liggéey sëñ bi moom dañ koy bëgg di ko def moom rek tey gis nga dina ala ba guddi ñu xool nooy tëlee sa musal ak maquillage bi ñu ñëwaat ci suñu beneen yaay booy fekk ko moom mu géré mbana bi macha allah nekk ci di yëngal ko koy yaay ma def loolu tàng na de tey daal dina murite daal di berne yi dina kii inshallah ñu ñaan Alaaji bu déwénee mu gën a man lu ko lii yàlla defal ñëpp jàmm kontaan nañu yéen ci yéen ñu leen di seetaan te ñun ñëpp dinañ abonné inshallah yow kontaan naa yàlla na télé bi jëm kanam waaw yàlla na jëm kanam amiin amiin ba ñëpp yëg ci seen bopp kontaan nañu inshallah waaw ba ci kanam waaw mu mel ne ñu ngi nekkal suñu beneen yaay boobu moom tamit gis nañ ko ñu mu engagé ma ne macha allah nekk ci liggéey bi di liggéeyal liggéeyal sëñ Fallou rek waaw sëñ Fallou moom ba ci mu ndaw mi di Fallou Sarr waaw soppee nag ñëpp a ñu am di jàmm yi xarit mbokk yi ñëpp di kontaan bu baax fii moom buñ fi waay wax rek doy li war a def doy ndax mu mel ne bu ngeen nekkee ci waañ bi di toogu benn yi da ngeen di ànd ak mbégte waaw yéene ko jàmm yàlla di ko joxe ni mu waree waaw waaw ndax loolu rek la borom bis bi borom Touba Mbacke lii lañu sant kon nag Alaaji woote ko ñu ànd ak soppe yëpp rek di ko bëggee rek ba loolu muy jeex rek bés ba rek inshallah macha allah yaay kon ci kanam te baax na waaw ngeen defaat deuxième attaque inshallah lépp démb waaw jàpp Fallou rek waaw ca kaw ca kanam Fallou moom macha allah baax yam tey bëgg ñëpp nag moo war a bis ñaar yëpp ñëpp teew yàlla ñu teewa am yàlla bañ a màgg ba ci seen Fallou
V Universel Vision. V Universel Vision. V Universel Vision. V Universel Vision.